président des ex-temporaires retraités à Tambacounda. waaw relance bi moom gëm nañu ko ndaxte état moo am doole pour relancer comme le président def na lancement bi à Thiès moom bu taxawoon pele wax ko sax dañ ko gëm justement nag mu ñëw ba Thiès def relance yaakaar nañ ko gëm nañu ko aussi nga xam ne dina ko def waaw parce que gars yaa ngi ci ñu ngi di liggéey ñoom ñëpp chantier yi démarré nañu Eiffage a ngi ci gaar yeeg bâtiment yeeg yooyu quoi ak ci sous-traité ak ñoom quoi loolu moom gëm nañu ko waaye lenn rek moo ñu taxaw a métti man dama xamul naka ngay tabaxalee nit ki këram ba pare te laajaloo ko ban genre bâtiment la soxla parce que dama gis ne ñoom xale yi rek lañ fi bàyyi te mag ñaa ngi fi te xam-xam bi demuñu fenn waaw te associé wuñ leen ci daal waaw dama gisul benn association def nañ ci les retraités te mënuñu dem sans les retraités seen xam-xam ci côté conduite ci côté voie ci côté exploitation ci dans tous les domaines ferroviaires xam-xam baa ngi fi expertise baa ngi fi le nouveau directeur qui est là su fekkente ne dafa bëgg liggéeyam yomb da ciy boole mag ñi comme fi remplacé na mu defoon du xaalis moo ñu ñor chemin de fer moo ñu ñor que chemin de fer progressé on a des enfants yu jàng ba am ay maîtrise ak ay licence bëgg nañ ñu liggéey chemin de fer parce que ñun suñu bàyyee fi newoon ñun ñu ne fi kon nag dañu associer les cheminots retraités surtout qui sont à Thiès waxuñu à Tamba de mais expertise bi fépp la am Dakar ak Kidira yëpp borom xam-xam yaa ngi fi dañu associé ñu former xale yi rek mënuñu dem buñ naxante suñu bopp buñ nax suñu bopp ces gosses là ñoom rek ay ferroviaire lañ à moitié mais pour nga nekk un vrai ferroviaire foog nga am 15 ans d'expérience te ñi fi nekk ñëpp amuñu 15 ans d'expérience loolu mooy wax ji waaw te aussi mënoo wax chemin de fer mënoo wax relance te waxuloo passif bi parce que ñun état daf ñu yoreel kéemaande wuñu mais daf ñu yoreel surtout nag les ex-temporaires mais li ñu yoreel président kàddoom wax na ko mais na ko respecté na ñuy jox suñu yëf léegi genn wàll gépp dee nañu ndax di xaar di dundee yaakaar di stress yaa xayti ñaanuñu nañ ñu jox li ñu yor li ñu moom nañ ñu ko jox loolu mooy wax ji nañ ñu jox li ñu moom kéemaande wuñu suñu ñàkk la ñuy laaj président Macky Sall joxe na aviam joxe na gouvernement am aviam na gouvernement am respecté affaire bi jox ñu suñu yëf loolu la mais nag relance bi moom gëm nañu ko gëm nañ ne su waxee su ko ni mu ko waxee parce que moo yor doole ji état moo yor doole état moo mën a def relance wasalaam